Adja Bessel la ñuy àndal ci carnet de voyage nga wonale ñu ak dëkk boobu la nga xam ne ni mooy Marlodj. sama jaam yi fa la ñu fekk baax. mu ngi noonu nag layandigil Pape Cheikh ka indet ka rek i ɗeet sate fa andoona rek ten re Marlodj ka i ɗeeta xay Marlodj a paax a paax. a fela comme ni ma ko waxee rek a paax ak o ndik rek. ndik rek kese jeex na. ngoo joojo maa joojo. kon nañ dem seetaan élément bi daal di dellu si waat. c'est nous dans nous. chef de village bi daal di nekk tamit ñaari mag yi nekk ci dëkk bi tey nag ñoom ñoo ñuy xamal histoire u Marlodj ndiki ke waaganono layit fe andoona ten re histoire fe Marlodj nee na fi mag yi ñëwee fii dañu ne dañu dem ci mar bi moo indi turu Marlodj ana mag yi ana nit ki ñu fale di létt mar boo leen koy déggee maanaam mooy léttu ñu laaj leen ana ñu ne ñu ngi fële di léttu moo tax ñu tuddee ko kon Marlodj turu Marlodj fa la jógee Marlodj nag nee na Marlodj nag Marlodj sa nekkee nee na Marlodj bii dafa cosaan bana andoona ye nee na dafa nekk cosaan boo xam ne ni mi maa koy ngat na gaabu nee na bi magi jógee gaabu di jàlli si a njotin ne nee na bi ñu ñëwee jàll si fii Sangomar njot Sangomar la ñu jógee ñëw Jaxanoor ñëw Jaxanoor ñëw Mbiisel ñëw Mbiisel dëkk bi ñu xam Mbiisel nee na dëkk bi ñu wax Mbiisel Masawaali Maysawaali a Sunkari ñoo ànd si jàlli si fii nee na jàll si fii ci dëkk bi Marlodj Jaxanoor nee na Jaxanoor Mbiisel Marlodj nee na mag yooyu foofu la ñu jaar nee na ci lañu sooga fii la ñu aw sooga jàll dem kon nee na mar nee na dëkk yi wër mar yëpp nee na li am ci mar yëpp amul feneen ci beneen dëkk nee na bii moom moo jiitu dëkk bi maanaam ñan ñoo fi nekk ay buur wala ñan ñoo fi falu fii ci dëkk bi waaw borom dëkk waaw amoon na borom dëkk kan la woon faata nee na kii moom moo ko mag waaye xam na ci ay maamam yu bari yoo xam ne ñoom ñoo nekkoon jaraafu dëkk bi kon wiin we a mboka tega fokatoor a njango ñuur den ay affaire yi yaakaar ne coono ten reeɗu o taanum yima koye mbokatoorna a yaakaar ne a wasa ko ñuur ha tewne a jega parfois nde mbokata coono no ñuurole bo o maada garanga mitin na lay kafote ok nee na kii ay maamam dañ ko wóolu woon am fuñ ko tegoon mu amoon pas-pas nag moo tax ñu jëloon ko joxoon ko dëkk bi ba tey nag ki nga xamante ne moom mooy sëtam tamit noonu lañ ko wóoloo am pas-pas bi nag moo tax tey ñu daal di jël dëkk bi dénk ko mu daal di nekk chef de village. joko njal ke layona mosa trop moom nag dafay firnde rek suñu papa ji lim ñu wax si histoire loolu la ñu mun a jàpp moom mi nekk chef de village nee na mu ngi gërëm ñaari papam yi nga xamante ne dañu ñëw ci moom këram ñu daal di waxtaan daal di wax li nga xamante ne moom mooy historique bi biñ ci paree nag mu wax diggante catholique tamit ak jullit yi seen nekkin bu rafet bi nga xamante ne parce que ñoom ñëpp ñoom ay mbokk lañu si seen biir la nekkin bu rafet biñ fi nekkee moom nag daf fi nekkal catholique nekkal fi jullit moom mooy chef de village waaye dëkk bi yëpp la fi nekkal indi nañu nag ci kër chef de village. carnet de voyage dem dëkk bu ñu naan Marlodj man xaw ma ni woon ni Marlodj la ak yeneen mar. waaw dafa am Marlodj mar Fafako mar Wenge mar Sulu. xanaa ku doon mar moo nekkoon chef de dëkk bi ba tànn tur yooyu. waaw xam nga markat non mar boo ko déggee si séeréer moom mooy létt. a maarake gari maaraam. voilà léegi nag mooy si tefes bi am Marlodj moom mooy ñoo ngi nële ci tefes bi di létt. loolu moom moo indi mar yi nga dégg mooy ñeenti mar yi mooy mar yi ma leen limal nii ñoom nag mar bi ñu nekk muy Marlodj moom la ñu njëkk a samp balaa ñuy samp yeneen mar yi parce que mar bi moom moo jiitu dëkku île la.
nekk nag Pape Cheikh dëkk boo xam ne ni tey boo fa demee da nga fay fekk catholique ak jullit yi ñoo xam ne ñoom ñoo bokk ndey ak baay kii dafay nekk catholique kii nekk daal di nekk jullit mais soo ko gisee ci seen biir doo ci mën a ràññee kan mooy jullit bi kan mooy catholique bi mu nekk dëkku seen dëkkin nekk dëkkin boo xam ne dëkkin bu rafet la ku nekk da nga respecté ki nga xamante ne diine boobu moom la nekk waaye li ci gën a am solo Pape Cheikh dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk cosaan ak aada la waaye dëkk boo xam ne ni tamit ay nit ñu mën a farlu la ci wàllum li nga xamante ne moom mooy mbéy xam nga bu ñu nee dëkku île rek dañuy xalaat tout le temps suuf si dafay daal di am xorom pour ñu mun faa béy dafay daal di xaw a jafe lool mais ñoom amuñu problème boobu parce que dañuy daal di dem si li nga xamante ne mooy ci biir àll bi suuf bi dafa neex mu nekk nag dëkk boo xam ne dañuy yëngu loolu ci wàllum napp ak li nga xamante ne wàllum mbéy mi ñu ciy béy loolu di ko béy dundee waaye tamit ñu nekk ay nit ñoo xam ne tey ku nekk war nga faa mën a dem vacances parce que am na ay campement yu bare yoo xam ne voilà ñu ngi foofu nga xamante ne moom mooy dëkku mar bi mais li ci am solo touristes yi nga xamante ne tamit ñu ngi fay ñëw Pape Cheikh ñoom dafa am loo xam ne dañ ciy jëriñu dafa am association boo xam ne ni dañ ko organiser de sorte que dëkk bi dafay am revenu bi nga xamante ne dafay nekk ñu mun a tabax ay école wala ay classe yoo xam ne bu yàqoo tey mun nañ ci jëlaat ci jumtukaay yooyu mun koo defar mu nekk dëkk boo xam ne Pape Cheikh dëkk bu am solo la mais dëkk bu ñu mën a découvrir la ñi nga xamante ne tamit ñu ngi jouer film wala di def yenn événement yi war nañoo mën a dem ci dëkk yooyu tamit ñu war a mën a découvrir Sénégal ñu wane ne Sénégal tamit dëkk bu rafet la Pape Cheikh. mu ngoog ñu ngi lay gërëm bu baax donc dëkk boobu ñu demoon di Marlotche ci carnet de voyage ñi ko musul gis mën ngeen dem passer de bonnes vacances c'est vrai que Sénégal quand même il y a beaucoup de coins yoo xamante ni nit mën na fa dem vacances découvrir lu koy éblouir. mais Pape Cheikh yow mi sax tey mun nga fa dem defi émission parce que tey boo demee si tefes bi boo gisee tefes bi nu mu rafetee ak coquillage yi ak cage yi da ngay am envie sax vraiment da lay inspiré dafay am ci leneen loo xam ne ni moom la lay inspiré kon dañuy wax ñëpp daal bu ñu dem si yenn bërëb yu kii yi nañu dem si côté àll bi am na lu rafet loo xam ne mu nga fa Pape Cheikh. man demoon naa Île Caronne dëkk bu tudd Hilool da ngay dem ba Ziguinchor ma jógee Ziguinchor dem ba Kafountine j'ai fait quelques jours à Kafountine parce que j'ai des parents là-bas gaal bi nga jël wala sama ndey jaagi foofu ajot Terema la tudd Terema mooy yaayu Khady ñu jógee Kafountine dem Kassel waa fa la géej bi nekk gaal bi ñu ngi koy jëlee Kassel après dugg ci gaal yi dem Île Caronne boo demee ba Île Caronne nga wàcc ci tefes bi foofu la Hilool nekk après booy dugg ci dëkk bi da ngay jël Jakarta oto du fa daw en fait Jakarta bi moo la yóbbu ci village yi et j'ai fait là-bas genre ay une semaine c'était tellement magnifique yi loolu dëkk la boo xamante ni moi à chaque fois sama xel dafay ñëwaat ci ambiance boobu quand j'ai passé mes nuits là-bas même mes amis pensaient que dama faa takk suuf ak joola ma ne leen déedéet du ma fanaanoo bëgg ci dëgg la parce que dafa nekk dëkk yoo xam ne Pape Cheikh tey dafa nekk dëkk yu rafet yoo xam ne les îles Caronne voilà dëkk bu surtout parce que foofu laa amee woon accident boobu ci dëkk île yooyu voilà ngay waxee mu nekk île yoo xam ne voilà île yu rafet parce que lu si neex tamit tey boo demee dañ lay nappal jën bi waaw dañ lay nappal jën bi léegi waa lakkal la ko ñànkatang jën wu bëri ak toq soos waa ak bisaab waaw loolu moom dëgg la waa ba pare du am dëwlin mu nekk benn lekk boo xam ne lekk bu sain la parce que et je te dis une chose gis nga nit ñi màngaan ay xale ngeen xamu leen màngaan ñii dem di immigré ji am na ay nappkat yu bëri yoo xamante ni Dakar la ñuy jógee ay mool ay wolof nekk Kafountine nekk Hilool parce que foofu ndox mi ak géej gi dafa bëri fa la ñuy liggéey ak seen i njaboot bu vacances jotee ñu ñëw Dakar dañoo màngaani ba noonu la ñuy def wala bu nawet bi jotee nii dañuy daal di jóge foofu parce que ndox mi da leen di sonal mais bu noor jotee dañuy delluwaat foofu liggéey am xaalis parce que touristes yi aussi dañ fay bari dafay am liggéey voilà dafay am liggéey bu bari boo xam ne tamit dafay am donc c'est à découvrir nañu dem découvrir Sénégal moi je dis que vraiment amul dëkk bu dàq Sénégal voilà donc ñu ngi nuyu waa Hilool sama famille